vidéo bi maa ngi leen di ñaan ci boppam yéen ñi nga xamante ne abonné goo leen ci chaîne bi ngeen nekk bees abonné leen ci chaîne bi am na ñoo xamante ne ñi ngi seetaan mi mosu ñoo abonné maa ngi leen fàttali ngeen abonné bi yomb na ci suuf rek ngay bës ba pare aussi nga like vidéo bi yokk ñu doole ba pare après nga daal di partager incha allah. salaamaaleykum. maa ngi lay woo ngay jokkoo sax. waaw kon maa ngi doon bëgg a woo nii sax ba xam li ñu dégg dëgg la wala du dëgg. am na de suñu laaj bi ndeysaan. inna lillahi si Mohamed fa laa toogaloon nii léegi si Mohamed. inna lillahi wa inna ilayhi. waaye dafa mel ne daal bàyyi fin bi. démb daal mel ne am soj la doon jàmbat démb ñëw na démb julli si na waaye tey si baa moom ñëw. waaye tey ku ci mel ne Baye Mbaye Baba mu leen xel maanaam ataaya ndékki. waaw daal bi ndékkee par daal la kiyaatul moom génnaatul moom. dara jotu ko nag am soj daal la doon jàmbat ak girib démb. waaw. dara jotaatu girib da doon am soj daal la doon jàmbat. waaye julli si na démb tey tisbaar moo xel li ñoom Baye Mbaye Baba ataaya yëpp. tey jii ci tisbaar. tey suba gi. tey ci alxamis la 5. waaw tey jii waaw. Sànni fa laa taxawal machine li baax fa la taxawal léegi nii sax. kon am na daal. am na suñu am na kay daa noppal. fii la ko defee wala. fii dëkk bi. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. man kay ñu bari dañ ma koy laaj te man dama bëgg a woo nii. am na kay am na sax dugal nañ ko Abdourahmane Diouf sax mi ngi koy dugal ci groupe bi am na de. waaw dëgg la. am na kay. waaw baax na. waaw am na kay. inna lillahi ay waa ji